moy dañ fi organiser ben foire bo xamné ñu ko def ci rond-point Aline Sitowé Diatta biñ ko défé ñu dem outil autorisation mairie jox ñu autorisation jox ñu eau de recette ñu fay suñu droit yépp ñu dem ba teug foire bi ba mu am 10 jours ci bir 10 jours yoyu demb police oma remettre ma ben lettre ñu né ma Ousmane Sonko mo wax ni da fay tass foire bi tay ci ngor légui nak ci gannaaw lolu bi mu waxé lolu légui ma dem yoni ay kilifa yi nek ci bir région bi ñepp ñaan ko ñek diko ñaan ndax ñun ay jigen lañu di daan suñu doole di dox ci développement ci bir région bi di dundal dekk bi gannaaw bima amé fit ba teug foire la organiser demna foire Dubai foire lañ ma bindal demna Turquie foire lañ ma bindal ci gannaaw lolu mune lutax defuñu fa foire commercial lolu yep ñu dem ba mairie mané ko lolu defuñu ci attention ndax man bima amé fit rek ba teug foire rek yow yaama dolel yow Ousmane Sonko ndax buma amutone eau de recette boma dor 700 000 duma ñëmé dem teug foire ci bir Jigenchor ñu ngi lay ñaan maire de la maire nga Jigenchor suñu maire nga ñu ngi lay ñaan ñek foire bi boko tassé di nga lor ñu bëri ci bir dëkk bi ñu ngi lay ñaan ñek Ousmane Sonko bëggu fitna ci bir dëkk bi jamm mo fi arrangé ñëpp ar jamba la lay o bëgguma fitna ak kenn ci bir région bi na Ousmane Sonko yow yay suñu maire ñu ngi lay talal loxo di la ñaan nga may ñu jamm ci bir dëkk bi bëggu fitna Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaan jamm nga may ñu yeggali suñu liggéey.